Sénégal réew mu bëri rayukaay la ak aada ju rafet waaye yenn saa ñu jéggaani ay mbir bitim réew donte mën naa am solo mën na it gàllankoor soqaliko lii juróomi mbir la yuñ ci war a soppi bi ci njëkk mooy dugal làkk yi nekk ci réew mi ci jàngukaay yi ndax nasaraan gi ñuy jàng donte am na solo buñ ci boolee sunub làkk ci lay gën a yomb ci xale yi te dina yokk gëdd làkk yooyu. Les élèves viennent à l'école avec leur langue. Ils n'ont pas encore compris qu'est-ce que le français. Ils ne savent même pas lire une lettre en français. Ah, c'est plus facile. Parce que le Wolof, ce n'est pas difficile. Mais le français, c'est compliqué un peu. ñaareel bi mooy bàkkum réew mi nga xam ne nasaraan bi di Herbert Pépéa moom moo ko tëgg. soo ko dégloo jumtuwaay yi ñu koy tëggee méngoowul ak suñuy jumtuwaayu réew ngir askan wi gën cee gis seen bopp jot nañu tëggaat ko ak ñiy yëngu ci wàllu woowu ci biir réew mi. ñetteel bi mooy barab yi ñuy tuddee nasaraan yi nga xam ne ñooñu nootoon li ci mel ne barab yi nekk Ndar te ñu jagleel leen Faidherbe. L'image de marque première, c'est le pont Faidherbe. C'est le pont qui identifie Saint-Louis. Surtout, c'est qui, quand on publie un document, quand on fait un reportage sur Saint-Louis, c'est le pont Faidherbe. jot nañu soppi tur yooyu def ci ay turu royukaay yi ne ci réew mi. ñeenteel bi mooy ñu sàkk ci at mi ay bés yoo xam ne dañ koy jagleel jàmbaar ak boroom xam-xam yi newoon ci réew mi ndax seeni jëf am jeexital ci xelu askan wi léegi nag naa la bàyyi nga mottali juróomeel bi ci suuf.